ñaari bébé yu waxtaan ci seen biiru ney yow ndax gëm nga dund bi am ginaaw wasin waaw dund ginaaw wasin lu am la kay dañoo nekk gum fi ngir am doole ba mëna waajal li ñu nara fekki après yépp dal amul sens dara amul ginaaw wasin nga fokk dund ginaaw wasin lan la nara niroon ah amna ay nétal yu bari yu jëm ci dund bi am ginaaw wasin nenañ fofu da am lumière bekté ak yek yu bari affaire yu bari yu mëna dund deug na sax fofu suñu gemmiñ lañuy lekké non loolu da ay bidana rek ñun am nañu bumbi nek ci suñu jumba té ñepp xam nañ né mom lañuy dundé waye duñu lekké suñu gemmiñ té sax kenn mësul dem ci dund bobu delu ci wax ñu li fa am li yépp ay nitéré nit ñi wayé rek la dund bi mom si wasin la yam loolu la rek ñu nangu ko nga jéggel ma dé waye bokku ñu xalaat deug la nak xawma li dund ginaaw wasin na ra nirool te mënuma la won dara waye gëm na fofu nañ gis suñu yaay ci dinañu topato bax sax yaay do wax nga gëmé affaire yaay dé te mom sax fan la nek mais mi ngi fepp gisone fu mu mënti nek mu ngi fa mo ñu wër te ci mom lañu soké ko motax ñuy dund bu nek won mom duñu fi nek ila yene waye de man musuma gis ak yaay kon leena ma nañ ni lolu amul nga jéggel mu de waye d'accordum ak yow lolu ci gis gis la rek ndax yene say lepp newe tek mën nga deug muy way mën nga sentir muy ray suñu aduna lima leer ba leer moy suñu dundu deug dina wosin la nara tambali